كن ما استطعت عن الأنام بمعزل كن ما استطعت عن الأنام بمعزل كن ما استطعت عن الأنام بمعزل إن الكثير من الورى لا يصحب واحذر مصاحبة اللئيم فإنه يؤدي كما يؤدي الصحيح الأجرب واحذر من المظلوم سهما سائبا واعلم بأن دعاءه لا يحجب وإذا رأيت رزق عز ببلدة وخشيت فيها أن يضيق المذهب فارحل فأرض الله واسعة الفضاء طولا وأرضا شرقها والمغرب ولقد نصحتك إن قبلت نصيحتي والنصح أغلى ما يباع ويوهب mu ne kun na nga nekk mastataxta kem kàttan sa bi maasilin ci barab bi beruwaay ane anami walis min léegi na ngay beru nit ñi loo mën ci beru ko nit ñi la dee ko def te bëri looy beru nit ñi bul di nangoo di jaxasoog nit ñi lu bëri maasil mooy barab bu beruwaay barab boo xam ne nga koy nekk di fa beru soo demee ci sa ab ruq toog fa ruq boobu nga toog beru nit ñi loolu maasil lañ ko tuddee dégg nga mu ne na ngay nekk lu bëri ci baru beruwaay daal di beru nit ñi daal lu bëri mu ne ndax innal kasira naka ñu bëri minal waraa ci nit ñi laa yusxabu deful ànd ak ñoom mu ne ñu bëri ci nit ñi kenn warta ànd ak ñoom ndax ko ànd ak ñoom rek dañ la tardeel dañ la dugal ci luñ la warta dugal wax loolu luñ la loo warta wax def loolu loo warta def dégg nga de mu ne wax sax na ngay wattandiku lu bëri musaaxabatal laimi àndandoog dégg nga laim mooy ab saay-saay rek waaw fa innahu naka luy mbir tey mbir yoo di dafay wàlle kama comme na nga xamee yoo di noonu lay wàllee al ajrabu ajramu as saxiixa aji wér mu ne nit ku bon na nga wattandiku di àndandoog moom di ànd ak moom dégg nga nit ku bon na nga wattandiku di ànd ak moom mu ne ndax kandaaleeg moom dafay wàllaate soo ànd ak moom jikko yi nekk ci moom daf la koy wàll comme ni nga xamee ne gëléem ajrab mooy gëléem gu ràmm gëléem gu am ay góomu ràmm yooyu ràmm xam nga ràmm loolu mooy ajrab mu ne gëléem yu ràmm nag gëléem bu ràmmee ci biir mbooloo kii biir gétt ak gëléem yi dañ koy génnee parce que dafay gaaw a wàllaate léegi nag loolu moom la ñuy wax ajrab mu ne léegi mu ne comme ni nga xamee ne gëléem gu ràmm noonu lay wàllee ay mbokki gëléemam suñ ko génnewul seen biir buñ ko tàqaliwut ak ñoom mu ne ni ko bon àndaale moom noonu lay wàllee koy ànd ak moom ay jikko yu bon moo tax mu ne na nga wattandiku di ànd ak koo xam ne du nit ku baax ndax mu ànd ak moom kandaaleeg moom dafay wàlle parce que jikko yi ne ci moom daf la koy wàllu comme ni nga xamee ne noonu lay gëléem gu ràmm di wàllee gëléem yu wér moo tax aji rab dañ ko fee dégg nga aji ràmm saxiixa mooy aji wér dégg nga wax ji de dégg naa la maanaam laim mooy ku ñaaw jikko rek ku suufe koo xam ne fii suufe rek lay def waaw yu tuuti rek lay def ku tuuti maanaam ku tuuti la koo xam ne yu tuuti rek lay def daal yu bon lay def yoo xam ne daal asgoor du ko def waaw koo xam ne daal amul kii xam nañ ko wax maanaam may ku suufi jikko daal ku bon jikko ku ñaaw jikko da nga kuy jëf-jëf yu tuuti xam ne diw ak moo tuuti ak moo ñàkk solo ku ñàkk solo daal yu jëf koo xam ne daal amul benn nit ku bon la maanaam kii wut a def dara lu ñaaw lu ne rek mën na ko def amul dara lu mu kii def
lu mënta def maanaam lu loo xam ne daal moom kii na ko boppam rek gis na man daal war naa gën a tedd lu ëpp lii war naa gën a màgg lu ëpp lii war naa gën a baax lu ëpp déedéet la im foo ko fekk rek moom yu tuuti rek la yu tuuti rek yu ñu koy xeebee rek yu koy xeebee rek yu xeebu rek waaw yu xeebu rek loo kooku mooy la im mu ne wattandikul di ànd kooku ndax kooku jikko jooju jikko la joo xam ne dafay wàllee comme ni nga xamee ne da nga noonu lay gëléem gu ràmm di wàllee ay gëléem yu wér moo tax mu ne wax sar da ngay wattandiku mu saaxabata la imi àndandoog da nga ku ñaaw jikko ku tuuti jikko ku xeebu ndax fay noonu naka moom yoo di dafay wàlle comme ni nga xam ne yoo di noonu lay wàllee al ajrabu nga gëléem gu ràmm as saxiixa gëléem yu wér al ajrabu gëléem gu ràmm as saxiixa gëléem gu wér wax sar mu ne na ngay wattandiku ba tey minal mazlumi wax sar na ngay wattandiku minal mazlumi ci ñaan ak ku ñu tooñ mu ne kuñ tooñ na nga wattandiku ñaanam maanaam daal li mu la bëgg a wax mooy na nga wattandiku di tooñ rek bul di tooñ mu ne ndax ñaan ak kuñ tooñ sax man fett la koo xam ne sax iban dafay jam kuñu koo xam ne dañ kaa tooñ ñaanam toujours dafay dal mu ne wattandiku ko ndax bu ñaanee rek ñaan gi dafay mel ni maanaam fett bu ñu sànni rek dafay foog mu jam fi mu dàkk foog mu jam ko maanaam bu mu ñaan boromam ku tooñ lu mu ñaan boromam yàlla daf koy may même bu dee kàccoo la sax nee nañ bu ñaanee yàlla bu fekkee dañ ko néewal doole bu ñaanee yàlla defal ko comme waa ji ñu waxoon laa tazlamanna izaa maa kunta muqtadiran fa zulmu axiruhu yaatika bin nadami tanaamu aynaaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanimi waa ji mu ne bul di tooñ même bu fekkee ne sax da nga am doole am kattan am mën gis ne boo tooñee dara du la fekki mënul la dara bul tooñ ndax tooñ mujj gi rëccu rek la lay indil da ngay nelaw yow fekk tooñ nga ba pare nga tëdd di nelaw yaakaar ne defoo dara waa ji nga tooñ moom mi ngi am naqar ci xolam di ewu guddi di naafile ka ñaanaka def ay yëf pour ñaan la yàlla te mu ne lu mu ñaan yàlla daf koy def maanaam daal lu mu bëgg a wax rek mooy nit dafay tooñ nit ngir ëpp ko doole wala ngir ne daal moo ko ëpp mën-mën moo ko ëpp ay connaissance moo maanaam jaay ko doole rek daal lay bañ ba pare nag mel ni yow defoo dara yow fàtte nga ko bu yàgg waaye kii moom ki nga tooñ fàttewu ko moom mi ngi jàpp affaire bi gis na kii moo ma defoon lii moo ma defoon la waaw mais moom mu ne yaa ngi nelaw fekk moom mi ngi yeewu di ñaan yàlla waaw mu ne moo tax na nga moytu moo tax mu ne wax sax na ngay wattandiku ñeel maslum ci ñaan ak kuñ tooñ rek la wax waaye li ci jël mooy ñaanam rek waaw maanaam bul di tooñ daal ndax ku tooñul duñ ko ñaan yàlla mu ne maslum ku ñaan boo tooñul tamit ñaan la yàlla du mujj fen ndax defoon tooñul waaye tooñ moom kenn la jigul wax la na ngay wattandiku mu ne maslum ci ñaan ak kuñ tooñ sax man ndax muy fett goo xam ne saa iban aji jot la saa iban aji dal la waalam na nga xam ne waalam na nga xam benn duwaaw naka ñaanam laa yax yabu deefu xiiru ko dara munta xiir ñaanam ci mu dal dara munta baare ñaanam laa yax yabu si dara mënu koo xiir waaw ñaane kuñ tooñ dara mënu koo xiir loolu waaw bu ne way daa raay tan dem gis nga rizqa wërsëg azza mu jafe bi baldatin ci dëkk wa xashiita nga ragal fiiha ca dëkk ba añ ya diiqa mu xat al mazhabu yoon ya demuwaay maanaam yoon boo mën a aw pour mbir yu yomb mu ne farxal na nga tukkil mu ne su fekkee da ngaa nekk ci dëkk foo dëkk jafe loo sol jafe loo naan loo jëfandikoo jafe loolu asgoor mënu koo nekkaale te yow loolu yëpp jafe ba pare te yow amuloo benn yoon boo mën a jaar boo xamee nii soo fa jaaree mbiri dox instant nga yëpp dara doxul mu ne boobaa bul toog foofu noonu di sonn bopp da ngay génn dëkk ba nga dem feneen parce que suuf yàlla ji dafa yaatu te wërsëg mën naa ñàkk nekk ci dëkk bii nga nekk fekk man ci beneen dëkk su boobaa nga tukki itte lay jàngale rek dégg nga moo tax ma ne idaa raayta dama gis nga rizqa wërsëg azza mu jafe baldatin ci ab dëkk wa xashiita nga ragal fiihaa ci dëkk ba an yadiqa mu xat al mazhabu yoon ya dama am jaaruwaay ya mu ne farxal boobaa na nga laxas ndax fa la nga laxas tukki
ndax fa ardullahi suufu yàlla ji waasiatul fada aji yaatu déngëre la maanaam ëtt bu yaatu la suufu yàlla gi dafa yaatu tuulan dafa yaatu ci guddaay wa ardan dafa yaatu ci dégg nga ci yaatuwaay dafa yaatu ci guddaay ak ci yaatuwaay da nga xam maanaam mu wax lëngal ak large xom waaw mu ne suuf yàlla ji dafa yaatu ci côté bu nekk dégg nga mu ne sharquha penku ba dafa yaatu dégg nga wal maghribu xarfu ba tamit dafa yaatu suuf yàlla ji daal yaatu na yaatu goo xam ba nee nga aw penku yaatu na mu nga faa dem mu ngaa dem dàkk fa sa wërsëg ba nee nga jaar xarfu mu ngaa dem tamit dàkk fa sa wërsëg suuf yàlla ji daal yaatu na bul toog benn place rek yaakaar ne fii rek nga war a toog fii rek nga war a nekk fii rek nga war a yem loo amul fii mënoo koo am feneen déedéet noonu su fi jafee dama nga seeti beneen barab waaw moo tax mu ne isaara ayta dama gis nga arisqa wërsëg azza mu jafe bi bëddatañ ci dëkkuwaay ci bëddatañ ci ab dëkk waxa siita nga ragal fii haa ci dëkk ba aña di xamu xat almazabu yoon ya almazabu demuwaay ya yoon dem amul benn yoon ba mën a jaare pour lijjanti dara mu ne far xal tukkil fa ardullahi ndax suufi yàlla waasiatul fada ak yaatu déngëre la tuulan ci guddaay bi wa ardan ci yaatuwaay bi sharquha ca penkum wal maghribu ak ca xarfum mu ne nag wala xat na saxtu ko laay naa la biir li ma la doon wax léegi ba téere bi commencé saramat ba fii mu ne ay laay biir la in qabilta nem nangu nga nag nasihati sama laay biir bu fekkee daal li ma la wax nangu ko te nangu gi mooy nga jëfee ko laay naa la biir de wax dëgg yàlla laay na biir lool wax yi mu fi wax yëpp ay laay biir la benn bayti bu ci nekk rek xikma la njëriñ la boo xam ne ku ko jëfee du jàng ko rek mokkal ko nii rek dégg maanaam bàyyi ko waaye jëm ko jëfee dana dimbali nit ci àdduna dana ko yee ci àdduna ci lu bëree bëri waaw moo tax mu ne laqad nasaxtu ko laay naa la bi in qabilta ndem nangu nga nasihati sama laay bi nangul laay bi nag mooy nga jëfee ko waaye du mu nga dégg ko nii rek ne waaw kii lu wax ni dëgg la waaw te jëfee ko loolu duñ ko tuddee nangu laay bi mu ne ndam bu fekkee nangu nga li ma la wax xam nga ne dëgg la jëfee ko mu ne ndax fa nusxu laay biir axlaa moo gën a foor axlaa moo gën maa lépp loo xam ne yu baax def na jaay ko wa yuhabu te koy maye mu ne lépp lu lay nit di may mbaa mu la koy jaay wax la nooy def ba mucc wax la nooy def ba jëriñu moo ko gën laay la biir wax la yan yoon ngay jaar ba mën a mucc ci luy lore wax la yan yoon ngay jaar ba mën a am njëriñ ba mën a jëriñu sa mbiri àdduna sa mbiri diine baax sa mbiri àdduna baax ku lay waxal loolu ku lay jaarle ci yoon woowu loolu kooku mu xamal ne lim la defal moo gën lépp lu la nit may dégg nga mbaamu lu koy jaay lii moo ko gën mu ne moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne addiinu nasiha diine mooy laayante biir laaye biir nag buñ koy wax du mooy nga fekk nit mu toog ay moromam toog ñëw toog nga nekk di ko wax lu nekk dégg nga na di ko xas wala di ko tuutal wala di ko def déedéet laaye biir mooy nga nekk nga jaar ci yoon jëriñu wala nga def dara am ci njëriñ nga gis sa mbokk nga oo ko ne ko nangam gii de boo ci jaaroon wala nga def ko wala lii boo ko defee wu ni wala lii nga wax nii boo ko waxee wu ni moo doon gën wala lii nga def nii de su ma doon yow boo ko defee wu ni moo doon gën wala nanga laaye ko bi daal nu muy def nu muy jëfee ak nu muy waxee ak nangam dégg nga te fekk yéen ñaar yéen a nekk waaye wax ko ci biir nit ñi mu mer gis boppam du def lañ ko wax te da ngeen jotee da ngeen am problème loolu du laay bi am na ñu bëri na dañuy profité si yooyu waaye na ñoom dañuy laaye biir nit fekk ñu ngi koy xas li olof di wax ne dàq ganaar waxaale soxla fekk dañ koy xas dañ ko mere rek dañ ci commencé na dañ ko wax lu ko neex lu fekk ne dañuy laay bi loolu du laay bi laay bi daa mooy ni ko sa diggante gi moom ak yàlla nga wax ko li nga koy wax jëriñ ko ci li nga koy jëriñ nga jeex nusxu baatu araala boo xam ne mi ngi jógee ko ci lu sell lu set mooy da nga koy def te fekk xol bu set nga am ba nga koy def da nga koy def fekk yow yàlla rek moo tax nga koy def waaw xam nga Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu suñu sëriñ ba muy taalif téeréem Ruhul Adab dafa wax ne daf kaa taalif ngir laay biir ay mbokkam nasihatu minni ilaa ixwaani dégg nga lii ak laay biir la bu jógee ko ci man jëm ci sama mboolem mbokk moom ne téere bu njëkk taalif nee na laay biir moo tax mu def xam nga li mu wax ne kon laay biir moo gën ci lu nit di def moo gën ci lu nit di maye moo gën ci lu nit di jaay dégg nga lépp luñ lay jaay mbaa ñu la koy may laay la biir moo ko gën loolu la Cheikh Ibrahima njëkk jëfee moom li mu njëkk taalif moom def ne lii dama ko laay biir sama ay mbokk dégg nga kon li mu wax dëgg la
suñu sëriñ tamit ba tey moo naa Cheikh Ahmad Tidiane ci biir lettre boo demee waaleykum bi munaasaxatil ixwaani waaleykum bi munaasaxatil ixwaani dégg nga bi rifqin walinin wa siyaasatin min gayri daxinatin wala xiqdin mu ne day leen laayante biir ak seen i mbokk taalibi da leen laayante biir yéen sëriñ si da leen laay biir seen i taalibi yéen taalibi da leen laayante biir seen biir da leen laayante biir daal seen biir waaye nag ba ngeen koy def na ngeen ko def ci teggin na ngeen ko def ci ak nooy waaw bu ko def fekk yaa ngi méttital yooyu nag jafe di waxu la ñuy leen xas leen saaga leen xaaju leen déedéet koy def ànd ak xikma boobu dafa ànd ak siyaasa bu ñu ko waxee mooy am na bu tuddee politique siyaasa mooy nga wax nit ñi loo xam ne da leen ko wax ba convaincre leen rek da nga ci jëmee leen ci yoon woo xam ne yow nga leen di jëriñ la dégg nga waaw naxante ak ñoom daal ba pour ñu jëriñu rek mu ne boo koy def nga def ko ci loolu bu ko def ci jaay doole wala xaste wala ñaaw làmmiñ wala waaw kon fi la xat na saxtu nga laay naa la biir yow mii di jàng sama téere bi yow mii di ko jàngale laay naa leen biir yow mii di ma dégg laay naa la biir bu fekkee nangu nga nag sama laaya biir gi ndax laaya biir kat fa nusxu laaya biir ak laa moo gën a foor ak laa moo gën a cher ak laa moo gën a kawe maa lépp loo xam ne yu baaxu def na jaay ko yu xoogu da koy maye waaw mosu naa